yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan yàlla sunu borom mu nangul ñu sunu koor nangul ñu sunu jaamu yàlla yëpp nu delsi ak yéen ci seen jotaay bi di al iftar fii ci seen rajo télévision Assalaamy TV ngeen ciy ànd ak nun durant weeru koor wi yëpp nu delsi ak nag kon ci jotaay bi nga xamante ni moom mooy fukkeel bi numéro ak benn nu fas yéene nag sof sunu waxtaan rek ci waxtaan yi jiitu woon xam ngeen ne waxoon nañ leen ngeen li nga xamante ni moom la sunu borom def ci biir weeru koor wi mu doon ngëneel yu tedd lool doon itam nag xeeti privilège yi nga xamante ni sunu borom defal na ko jullit yi ci biir koor gi te ñu junj ci yenn yi nga xamante ni ma des na ko fekk ci biir xasida ak sëriñ bii di yaa xayra dayfin di xasida nga xam ne daañu ci ñëw ci yeneen jotaay yu gën a yaatu gën leen ko leeral ni ko sëriñ bi bindee circonstances yi waaye itam yemu ca xasida ga nga xamante ni moom la doon tàggoo weer wa te mooy yaadal bushaaraati bil ayaati was suwari li shahad bi kaw ni yaa abdal muhsini suwari tey nag nu tànnal leen xasida goo xam ne ko am solo la moom it ci biir koor gi mu doon xasida gi nga xam ne ñu bari miin nañ ko muy xasida ak faadal ladina benn la ci xasida yi nga xamante ni ku baax Cheikhul Xadim da ko bind ngir rek di kañ di ndokkeel di jaajëfal ak di tatagal bu baax ñi nga xamante ni ñi ngi sàmm wante ak woor may weeru koor wi ñi ngi sàmm wante ak di woor bëccëg yi waaye itam di taxaw guddi xasida googee nag sëriñ bi mi ngi ko defoon ci ramadana ama alsash muy ci kooruk atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn di 1331 kon xasida gi ca njaareem la di boqaatul mubaarak sëriñ bi daal di ci tarjumaan ji rek dafa wax ne bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naatimi haadihi alqasidati wa xayrahum min almuminin walmuminaati maan fi shahru ramadana ama alsash wax ne day sunu borom bégal na mboolem ñi ñëw ngir siyaare si ki nga xamante ni moom moo way bayit yi ak ñeneen ñu dul ñoom sax nag ci jullit yëpp rek jullit yu góor yeeg yu jigéen yi yëpp rek ci weeru kooru atum alsash mu tàmbalee nag ne faada alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabul lil iyaam nee na day texe na kawe na lool raw na ñi nga xamante ni ñi ngi wat sàmmoonte ñi ngi wattu lool di woor weeru tedd wi di weeru koor wi nga xamante ni bokk na ci ngëneel yi ci sunu borom def bu ñëwee sunu borom day tëj mboolem bunti sawara yi da koy tëj yemu ci tamit tijji mboolem bunti aljana yi mu wax moom sëriñ bi ne ñooñu it day jullit yi nga xam ne ñi ngi taxaw di sàmbuwante lool ak koor gi nañu xam ne day sunu borom mi ngi leen di xaral mi ngi leen di waajal ay xeeti teraanga yoo xamante ni teraanga yi dog la ndax ku woor di nga dog yoo xam ne yu kawe lay nekk te loolee bu ñu duggee seen biir bàmmeel dinañ ko gis waaye itam bu ëllëgee bis penc bi day sunu borom dina leen defal ay ngëneel yu kawe yu tedd yoo xamante ni kat moom ci koor gi rek lañ ko mën a amee yarawna afdala futurin fil xubuur wa fil xiyaamati min al muqnil kabir mu ne nag ngëneel yooyu yëpp rek ci sunu borom la jógee sëriñ bi wax na ne itam day sunu borom moom ci boppam moom moo jël témoin boppam moo seereel boppam wax ne day ñi nga xam ne ñi ngi woor weeru koor gi di sàmmwante ak moom ñooñu sunu borom seereel na seere gu mat sëkk gërëm gu mu leen gërëm te xam ngeen ne ngërëmul sunu borom bu ñu delloo ci biir alquran ak ci njàngilem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañu gis ne mboolem yonent ya jiitu woon mboolem ñu baax ñëpp lañu doon xentewoo di ko bëgg ak di ko ittewoo moom mooy ngërëmal sunu borom moo tax mu jaral leen ñu gàddaay seeni dëkk mu jaral leen ñu wàcc seeni njaboot mu jaral leen ñu dugg ci àll bi di tumuraanke ngir lan mën a tuuf ci ngëneelu sunu borom ngëneel yooyu nag sëriñ bi wax na ne sunu borom
waajal na bind na ci lu sax lu wóor lu leer ne ñi nga xamante ni ñi ngi sàmmwante ak woor weeru koor wi waaye itam di ko taxawee bu baax ñooñu day sunu borom saxal na ci lu wér ngëneel maanaam gërëm loolee nga xamante ni moom la leen gërëm. shahida xaaliqul wara lis-saaimin fi ramadana bi ridaahu al-qaaimin ñi nga xam ne daal ñi ngi woor weeru koor wi ak di ko taxawee ñooñu sunu borom nee na daal waajal na leen ay ngëneel yu kawe waaye itam gërëm goo xamante ni moom la leen ngërëm mu doon nag ngërëm luy sax dàkk doon itam loolu dina leen mën a gunge ba ëllëg bis benn ci ba incha allahu taala. kon xam ngeen ne loolu day wane rek kon jullit yi sunu borom buntu occasion bi mu leen may ci biir koor gi ngir ñu mën a tuuf nag bu baax a baax ci ya jafe woon niñ ko waxee woon rek ci jotaay jiitu yi bokk na ci rek li ma wax léegi te mooy ngërëmul sunu borom loolu yomb lu jafe-jafe la waaye nag sa borom wax na ne daal ñi nga xam ne kon ñi ngi sàmm wante ak weeru koor wi di ko woor di taxaw guddi yi di def yi nga xamante ni moom mooy yi mënul ñàkk ak itam yi nga xamante ni jafe na lool waaye ñu jaayante ko seen bakkan ak lépp ñooñu sunu borom saxalal na leen ngërëm lu mu leen di gërëm ba ëllëg bis benn ci ba. jërë ngeen jëf kon foofu la ñuy yemandi ak yéen daañu àggale ci yeneen jotaay yi di ñëw xasida gi ni ko sëriñ bi defee rek mu mel ni kon day ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne nag ñi ngi woor weer wi mu doon nag teraanga yu kawe jërë ngeen jëf foofu la ñuy yemandi kon di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi